بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى إخوانه المرسلين والأنبياء وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu leen di nuyu di leen sant di leen ndokkeel ci daje bi bërëb bi nga xam ne sëñ Ibra ñu doon sama sët bi moo fi ñëw ay affaire waa juróom njëkkoon a sax ci mbir mi amante wëllee yu dëgër ak waa dëkk bi daan ko doxal gis ñëw ba jóge fi doomam ji di sëñ Ibra taxaw taxawaayam te famille bi ñu nekk di benn ñëpp di benn yàlla boole leen ñu boole seen bopp te ku nekk war a jóg taxaw si ñëw taxawle ko dimbali ko taxawu ko gannaaw bi nga xamee ne dogoon nañ ci ñëw ci bis bi ba tànn ko ci fan yi ñu weesu xamal ma ne ma dañoo bëgg waxtaan yi nga xam ne moom lañ fiy def defoon ko fi daaw jéeg mu jëm ci wetuk yar ndax wetuk yar dafa yaatu. yar nag ñu ngi nekk diggante xale bi ak kilifaam bi ko yor muy waajuram muy sëriñam bi koy jàngal muy mbokkam moo xam ne moo amee ay mbiram di ko digal di ko tere muy lu jar a waxtaane. waajur yi ak kilifay xale yi dafa am xaq yu xale yi am si ñoom nga xam ne bu ëllëgee dañ leen taxawal di leen ko laaj te loo ci xam ne manqué na bu keroogee bale du am yomal xiyaam kenn du baal kenn ci ndax kenn ku nekk li nga am mu ñëw mu bari doyu la boobaa da nga ko fay de bala ngay jéggi siraat. kon nag lu mat a xam la ndax nit balay mën a jëf day xam li muy jëf li mu doon ak na mu demee xamit jëf ji ni mu amee solo xam diisaayam ak fa ko yàlla teg ak yeneen sam di koy jëf ànd ak ñuy rajoojee muy jëf ji ñu nangu bu ko sàgganee bu ëllëgee daañu ko laaj ndax nit mënu naan da nga koy yéex a nangu ndax waxtu woo xamee ne xam na njëriñam njëriñ lu teew ci àdduna fokk mu góorgóorlu ca ba amal ko wala yàlla dogal ca leneen loolee mu cay daj nag ba am loola nag bu ko xamee ci li nga xam ne moo koy jël ëllëg sori gi mu sori teewul day na dana ko war a daj coono bu ëpp boobu la war xaq ji nag ji nekk diggante waajur ak doom wala kooyo yara ci jiitu ndax doom ji yi muy layoo bàyyam gis ba waxtaan nañ ko ba tàyyi li ci jiitu mooy bu ma juddoo tax tuddee ma tur yu baax doom dana ko layoo waajuram boo ma tuddewul turu lislaam wu rafet woo xam ne bu ëllëgee ñu li ma ko woowee du ma ci am kersa dana ko layoo ak waajuram dana layoo moom ba muy matee dal jàng bu ko jàngaloon alquran dana layoo moom ba ko yaru lislaam bu rafet ndax yar ci li lépp aju nit ki bu fekkente ne dañ ko bàyyi ba muy xale kenn waxu ko dara kenn jubbantiwu ko kenn jaayalewu ko fenn li gën a not ci moom mooy mu sonn ci adduna sonn ci àllaxira bu wërsëgam bare it fokk mu sonn te bala fi jóge dana am lu ko naqari buñ ko yaree nag yar bu mat jaarale ko ci yoon wu jub mu texe noppalu adduna noppalu àllaxira am teraanga ci adduna am teraanga ci àllaxira ndax yar bu mat
mooy caabi ji ubbi buntu bépp xéewal di caabi ji tëj buntu bépp mbugal ak bépp coono yar nag ki nga bëgg ak ki nga bëggul ki aju ci sa waaw rek yar bi yow la war nit ñett rek la fi nekkal ci àdduna ki ko bëgg ki ko bañ ak ki nga xam ne bëggul bañul ki la bëgg ak ñaar la ki la bëgg nga xam ne yow la bëgg ak ki la bëggal ki nga xam ne da ngaa amee luñ bëgg ki la bëgg moom li lay jëriñ rek la lay wax see boo neex la saa see boo naqari la ki la bëggal dara nag am lu la bëggal nag lu la neex rek lay wax see boo di la lor see boo di la jëriñ kon ki la bëgg ak ki la bëggal bokkul ki la bëgg li ma ko waxee rek lu lay jëriñ la lay wax bu la naqaree ci saa si ak bu la neexee bu la dee jëriñ rek la ki la bëggal moom lu la neex rek la lay wax moom la lay def doon ko def lay lor wala gërul ci yow it ki la bañ mooy safaane kooku lu bon la lay waxal moom la lay defal bu ragalul yàlla ki nga xam ne nag amul ak moom benn diggaale xam nga ko nii rek wala sax xamante yu leen moom yoonam newul ci yow du tee nag xàq jullit ak moroom ji war ci seen diggante lu war ci moom boo ko deful bu ëllëgee da nga te xàq jullit ak moroom dafa sew ndax nit danay yomal saam ñu seet mbirum yëpp ba mu war a dem àjjana ba mu aw yoon wi waaye dogale ko poñe ko te ko amee nga ma xàq joo xam ne kat bala ngay dem danga ma koy fay mu laaj la xàq bi lan la nga ne ko toog dem bis ba waxtu julli jot sa xel dem ci waxuloo ne ko nga de ñëw na bu waxtu jot na nga rocc ko dem julli ji danga may fay xàq jooju yar nag dañu ne nit ñetti xaaj la xaaj bu njëkk bi nga xam ne ku leen yar ak ku leen yarul la ñemene mooy yonent yi ak yenn ci gaa yi yàlla yi ñu néew la ñi nga xam ne ku leen yar ak ku leen yarul lañ yemene ci yoon bu bon rek la ñu jaar dara mënu leen saa tee jaar ñooñu bëri ñu gën a bëri ci nit ñi nag ñooy ñi nga xam ne buñ leen yaree ñu jub fexe ëllëg buñ leen bàyyee ñu alko kon nit ki nga xam ne moom dafay yar war na xam yoonu yar dafa am yoon benn ki yaru moo mën a yare ki xamit moo mën a yare ki xamul nag wala yaruwul it taxul àq ji wàcc ko dafa war a seet nañuy yare mu xam ko wala mu wuti ku ko yaral mu yëkkati doomam wala rakkam wala mbokkam jox ko mu yaral ko ndax gannaaw daf koy layoog xale bi ëllëg bu ko mënu la yar mënu koo jox ku ko yar ba ëllëgee bu ñu layoo dana ko yëy yar da ngay jege nit ki da ngay ànd ak moom da ngay taxaw moom li di caa yéene ci jëmm waaye da ngay luñutu ay mbiram di jéem a xam fu mu dugg jéem a xam fu mu génn jéem a xam lu muy def jéem a xam ñu muy àndal jéem a xam ñu muy jëccuwaaleel lu lépp lu war a ittewoo la nga seet yi la wër kër yi la wër gox yi nga dëkk bi nga dëkk nga jéem a xam ñi xale bi àndal boo ko gisee muy ànd ak ñoo xam ne ñi ñu nawul seenu nekkin la nga teqali ko ñoom bu gaaw yar ci la xamle bokk daanu ko waxtaane ndax xale bi ci ay maraaxil lay jaar marxala bu ci nekk ak naka yar di nekkee naka noonu jamono yi li muy soppi ko ak jamono bu nekk na yar di wëlbati ko deme nii nga yare nii ci jamono bi di yare nii ci beneen jamono di yare nii ci jamono beneen xale bi bi mu tolloo ci at tàngam nga di ko yare nii bu demee ba am nangam at nga di ko yare nii bu demee ba wees foofu nga di ko yare nii la lépp fokk nga xam ko bu fekkente ne nag diggante xale yi ak mag ñi ni mu amee léegi dafa am kam mu xóot bu yaatu bu leen teqal mooy xale bi ak mag duñ waxtaan mukk kee dafa nekk ci adduna keneen ci nekk ci beneen adduna bu bokkul ak bi ciy nekk nga xam ne mën nga jaxasoo ci lenn bu boobaa yar du mën a sotti kenn ku ci nekk da ngay xeeb sa morom ragal sa morom yàq ko xale bi ne mag ñi seen jamono weesu na xamuñu suñu jamono ji bu ma leen toppee damay tardé dañ may yàqal sama adduna loolu la xale bi def ci xelam yeneen moromam yi nga xam ne mënuñu aw jub loolu la ñu dugal ci boppam loolu mag ñi kat seen jamono yooyu la dox nañ ko ba noppi yow nag ñu bëgg a dox sa diggante dox sa jamono
lay seytaane yu bari yoo xam ne moom la ñuy xale seen bopp xale bu nekk da nga am complexe li tubaab di wax complexe ci sa moroom maanaam ragal mu xeeb la wala bañ mu yab la bu la nee da ngaa tardé wala ñi ngay def kenn dootu ko def nga dal di sëgg daal di nangu loolu mu wax bëgg a soppi nag yow sa doxalin ak saw jëfin ak sa demin nga nekk taalibe di jàng alquran bu jóge fa nga doon jànge dikk fekk yu xale yi ngay dajil yépp téeméeri xale kenn ci jàng alquran wala ñaar wala kenn mooy ki nga xam ne buñ ci jógee ci daara yàggul ñu amee seeni melo di la ree yow mi amee melo bu baax wi ngir bëgg nga fekk si leen mel na ñoom ngir dóoroon gën nga am gàtt xelu li ñu dugal ci sa bopp nga nangu ko di doxale noonu yow itam xale bi am na jamono boo xam ne daanu ci àgg bu ca tolloo doo ko yare ab yar boo koy dóor waaye dañ koy xamal yàqu-yàqu yu jamono yi ak ni mu demee ak la mu koy indil ëllëg ak li mu koy wàññi ak ni mu koy sewale ëllëg ak ni mu koy indilee ñëpp xeeb ko kenn du ko doyloo ni mu koy indilee ëllëg mu doon nit ku ñuy fàtte ku ñuy sàggane ku ñu dul boole ci wax ji ku ñu dul boole ci waxtaan wi koo xam ne bu ñuy fas ak a fecc di ko fekke wala duñ ko ca woo xelam du leen doy am xelam du rafet du it am xalaat yu jub du wëlbati it nit ñi jële leen ci fu bon jëme leen fu baax bi nga xamee ne ñetteelu xaaj bi ma waxoon ne yar ak bañ yar la ñuy mën a du lu baax mukk ñu néew lañu ci nit ñi ñu néew lañu yow ne lañuy wax min a tahzibi tahzibu zaydul yastadiyee bokk na ci nga togg sa bopp mbugal ngay jéem a yar till wala bukki ngir mu jub mokk mel ne xar wala gëléet mënu la nekk ndax nit ñi waxtaan nañ ko ci ay waxtaan yu bari aaya ji alquran wax وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء من خبر دوم آدم ñu ngi mel ne ndundat yi ci ay jikko ñii doom aadama ñu ngi mel ne xar ñu néewal la ñuy doon waaye duñu tooñ kenn duñu def kenn lu ko naqari waaye nag lu ñuy bëgg a def yaa leen koy wax foo leen jaaralewul duñ fa jaar dañuy néewal ñii nga xam ne ay mënd lañu ay muus yi fu ñu nekk seen bopp lañ fa nekkal fi kenn mënul dindi seen jikko jooju ñii nga xam ne ñu ngi mel ne janax yàq rek dañuy këj di xot di yàq xaalis di yàq téere di yàq yére di yàq lépp loo bëgg ñii nga xam ne jikko yi jiit la ñu amee dañ lay fett ñu jikko yi jaani ñàngoor bañ nit ñu jeexal loolu gis muy dox am na nit ñu noog ñoom jikko ñooñu nag su borom bu fekkoon ne dafa sàkk doomu aadama wenn melo yi ko sàkk mu judduwaale ko du soppi ku mukk kon dénkaane yi ñuy dénkaane ak nit ñu baax ñi seen waare yi ak jàngale bi ak yar bi du jëriñ dara kon nga xam ne nit dafa mën a soppiku te nit ki bu demee ba ne nangam suñu borom sant na ma ko waaye mënuma ko dem naa ba léegi mënumaa woor nga woote jàngoro wala nga woote lu mu doon lu la tee mën a woor ñu seet ndax bis ba nga bañee woor ndax nangam a tax ndax boobu buñ ne la woon boo wooree ba ngoon jot ñu jox la million nga seet ne kon da nga woor kon boo nee yàlla dama mënul woon a woor ndax nangam du ko nangu lépp lu la yàlla sant boo demee ba xam ne mënuloo ko na fekk ne lépp luñ la mënoon a jox du tax nga def ko ndax mënuloo ko boobaa nag bu yemal xiyaamee suñu borom du la topp loolu te boo nee mënuloo ko suñu borom dana ko nangu waaye bu dul loolu du ko nangu kon nit ki xale bi kër gi la ci kër gi lay dund ak ci jàng bi ak ci mbedd mi kër gi wax nañ ko bataay bu fekkente ne yaay ji baay ji mag yi jubuñu xale bi du mën a jub bu tax bay ci sewewu tànk nga koy tàmbalee fekkee ne baay ji ci boppam yar na yaay ji xale yi ñu njëkk a juddu ñu yar leen donte ñu ci def bii bir wax day ku juddu yoon woowu ngay topp ci li gën a bari ci jamono yi lu ko mën a def rek jamono ji di yar bi di gën a yomb di gën a yomb di gën a yomb fekkente ne kër gi ñu yàqoo fi nekk xale bi tàmbalee yàqu bu demee ca lekkoon ba ñu jamono ji yàqoo jàngalekat yi itam leçon bi rek lañ lay wax duñ la yee ci leneen te it ki lay jàngal boo ko seetee bu génnee na ñu leen wul lemel kon lim lay wax
boo waxoon lu baax it da nga naan kii kat jàngale bi rek tax mu wax ma ni waaye du lu ñuy jëfe ndax moom jëfewu ko nga jóge ci dikk ci mbedd mi xale yi yàqu rek nga fi fekk da nga yàqu ba faaw bu fekkente ne nag fenn fu ci nekk boo fa tolloo ñu ñu yaroon ne yow rek ñoom ngay dajeel ñu warmaal mag ñi képp ku la mag nga warmaal ko ragal ko nangul ko may ko yar ak teggin booy def lu dul noonu ba séen ko daldi cay génn donte mën loo ko bàyyi nga nëbb loola le ba mu weesu waaye buñ demee ba nga xam ne xale bi li muy def lu mu jekk di jekk ni bu séenee magit daf koy wan ne man kenn sëfuma sama yoon ndax loolu la xale bu yàqu di bàkkoo bu fekkee nag xale yi yàqu dañoo bari ñoom ñëpp ñu daje ki nga xam ne mooy jéem a respecté yooyu moromam yi dañ ko ci ñaawal bu ko defee bu woyofee bopp dal di génn ca loola mu nekkoon fekk si leen defe ne lii mooy lu baax fekk mbon moom bu dajale woon matale adduna bépp ba ñëpp bon du tax bon la mu daan wàññi nit ak lu bon la mu ko lu metti la mu ko daan indil du tax dara wàññi ko ca du tax dara wàññi ko ca te ka baax nag moom day tax la mu waroon a am ci baax gi dañ koy ful dañ koy yokk ndax dafa baaxe ci diggante bu jafee baaxe loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon saaba yi lii ngeen di jëf ba mucc buñ ko xaajoon fukki xaaj danañ dem ba jamono boo xam ne ku def benn xaaj boobu rek da nga mucc ndax jëf ci lu baax jub ci day gën a jafe bu ne yar li njëkk a dem ci xel yu bari mooy dóor bokk na ci xeeti yarin waaye dóor dafa am fuy tax nga àgg ca waa tubaab yi nga xam ne xamuñu lislaam te ñoom seeni baax ak seeni aada yi ñuy wéye lu wuteeg moom rek ñu bëgg a xas loolu la ba ñu bëgg a ñaawal ku dóor jigéen wala xaleel ndax ñàkk xam lislaam dafa yaatu xam nit ñëpp mu mel na ko hôpital boo xam ne garab bu tawat ju nekk ngi fi ñoom nag tawat yi ñu xamoon rek lañu jàpp ne moo am kon garab yooyu ku indi beneen garab dañ lay contre fekk na xamuñu ne am na yeneen i garab loolu mooy lan nit ñi dañoo wuute ay jikko li ma waxee woon sànq am na yenn ci doomu aadama yoo xam ne fokk mën loolu ñu bañ a dóor muy xaleel bu xam ne xaleel wala fi doon naan xaleel xamul yàlla waaye xam na yar xale bu tuuti boo xam ne li nga koy wax di ubbi boppam du dégg du ko dégg waaye nag lii muy def boo yëkkatee yar nekkat boo ko defee rek ma dóor la du ko def kooku mu ngi toll ci ak yaram duma yi itam xeetu duma moo am ndax yarekat du fab yar di dóor ca kaw ñu di ko dégg mu yuuxu coow li bari ku nekk yëg ne diw ma ngay dóor doomam wala ma ngay dóor taalibeem ku mën a yar du def loolu ki mën a yar du bari coow ndax loolu day yàq bopp xaleel boo ko faralee def xaleel di ko dóor muy yuuxu ca kaw day mujj dóor yi dootu ko saf boo ko dee saaga di ko xas di wax ca kaw di ko weer day mujj yooyu dootu ko saf xaleel da nga koy woo ba mu toog fi yow déglu lii ma lay wax bu baax bu fekkee ne weesu ne fi ñu koy dóori mooy xale bi xamul dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu bokkee Seydina Abdullah ibnu Abbas ak ñeneen mu nekk xale bu ndaw matagul dal jàng fu mu gis lu mu bëgg rek ci ndab li dal di fab lekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téye loxoom ne ko lekkal ci sa kanam te mooy tàmbali nga ne bismillah te bul boole ñaar del fab benn bu dal di tàmbali loolu ba nekk mag di ko nettali naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bis ba mu ne maa booy lekk neen bismillah te dil yem ci sa kanam te ngay yee xam tamit ba tey bàyyi ba ko waxam ji dafa mel ne ni mu duggee sama xol dafa teew mel ni waxtu wu ne dafa mel ne mun ma koy soogaa wax xam ne kon yar ak fu xale bi toll rek ak na yar ba war a doxe xale bi nga xam ne léegi boo ko waxee mu xam te muy njëkk a woo mu teew nga xool ko jàkk sa ñaari bët ne ko déglu lii ma lay wax bu ko defee dana dugg bu baax ci moom lii ma lay wax dig ko bu baax dama lay xamal ne lan nangam ji bu ko defati mukk boo ko defatee kat da nga am lu la naqari maa ngi lay seet nag foo toll dana yëg ne fu mu toll lu muy bëgg a def dana mel ne dafa yëg ne yaa ngi teew da mel ne dafa yëg ne yaa ngi teew bu nekkee foo xam nekku la ba sax dana jàpp ne yaa ngi ci béréb di ko yër ba li nga ko doon tere bu ko defee rek nga agsi duma ko ba nga xam ne weesu na foofu nga di ko xamal nag li nga koy tere lu muy wàññi
ak liñ koy digal li muy jëriñ di ko xamal nag léegi gannaaw boo ko waxee dana xam ñi ma lay tere ngay ànd ak ñoom li ko waral lii la boo àndee ak ñoom da ngay mel ni gis nga diw gis nga naankat bi xale yi doon sànni xeer démb di ko xëpp suuf gis nga ko xam nga lu ko waral lu ko yóbbee ba muy xale kenn yaru ko kenn néewu ko jaaral fii kenn néewu ko bàyyi lii gis nga diw mii nekk ca kaso ba xam ne dafa sàcc wala dafa rey nit wala dafa def nangam ba muy xale kenn du ko wax dara kenn du ko xamal lu baax kenn du ko xamal lu bon moo waral gis nga mu ngi nii torox ca kaso ba lay deewee mu ngi nii dañ ko jiital muy dem korwe alkaati yi jiital ko nga diw nanga di ko wan li mu koy tere lépp résultat yi mu koy indil bi nga xam ne weesu na ku xamul dara ba nga xam ne yar rek la xam di ko ubbi ci loolu di ko wan yàqu-yàqu yi nga xam ne moo tax jamono ji mel nii mu mel lépp jamono ji nii mu mel sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko lépp waxoon na ko amul dara loo xam ne lii ñëw na te waxu ko woon soppi kuy jamono yépp ak bon yi ak na muy demee waxoon na ko wax la muy àndal ak li koy indi ak na muy dikkee lépp boo ko seetee na mu ko waxee woon rek mu ngi koy dikkee ba léegi te dara du ci soppi ko xale kon dana weesu nga di ko dóor ndax dóor yi day mujj daf lay bañ ndax mu ngi xalaat léegi ndax naan waaw diw mii di ma dóor rek nanga ma tinaam bu doon sama ndey wala bu doon diw du ma dóor du mel noonu dañ koy weesu léegi tawbiix moo topp ci dóor mooy yedd ak gaaral ak waar léegi xamal nga ko yi nga koy tere li mu koy indil ci addunam kaso police gendarmerie keneen ku la ëpp doole duma la ndax yaa dëmb danaa la génne sama kër te doo bëgg sa benn kër mbokk ba yooyu wees waar gannaaw yee waar moo ciy topp waar mooy tax xale bi ragal yàlla teel a dugg ci xolam ndax lu dugg ci xolu xale rek daf cay sax ba ñu nirale njàng mi ngay jàng ci bi ngay xaleel ak rëdd ci kaw doj gas ko di ko bind ni muy duggale xam ne du doon mukk ak jàngal mag ni mu mele ne bind ci kaw ndox bu sa loxoy teggi ko muy raaf di maasaloo ñu ne wa arjal qulubi gën jaa yaakaaru xol maalam yasbiq ilayhi sharr mooy xol ba nga xam ne lu bon jiituwu ca bu fekkente ne yooyu dañ ko saxal ci xol xale bi ba mu tàmm ko xam ko miin ko du xam lu bon lu baax rek ci lay ñibbi ndax moo koy noppal bu gisee lu bon sax yaramam daw dana mer mu am lu ko naqari bu fekkente ne ni nga koy xamale ëllëg dee ni mu mettee ak dee ku dëng ni muy mettee ni muy tiise loolu dana tax mu ragal yu bari Sayyidina Sahl ibn Abdillahi Tustari dafa daan wax doomam boo bis bu xëyee mu ne ko neel allahu xaadirun ma'i mu ne allahu xaadirun ma'i allahu ma'i allahu naadirun ilayya neel teewlu ci sa xel li ma lay wax boo ko gisul mooy li am yàllaa ngi ànd ak man yàllaa ngi may xool di ma seet li may def lépp mu ngi xool sama xol yàlla dafa ànd ak man yàlla daf may xool yàllaa ngi may gis bis bu xëyee mu wax loo ko loolu ñetti yoon bu gontee mu wax loo ko ñetti yoon kooka dafa mujj ragal yàlla ba jaaxal boromam yépp dafa mujj bokk ci wàllu yu mag ya mag a mag a mag kon yar ci xaleel ci nit di gën a texee nit ñi yonent yi ñoo aajowul yar aajowul ñu jàngal ndax suñu borom moo leen di jàngal suñu borom moo leen di yar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi ñu dul yonent yu dul di malaayika noonu la ñu mel suñu borom daf leen di bindee bind boo xam ne lu dëng duñ ko mën li nga xam ne noonu lañ tëlee naawe malaayika tëlee koo lekke tëlee koo moye tëlee koo waxalu ñaaw tëlee koo fàtte yàlla mënu ko ñu dul yonent yi ku mënul awliya yi buñ aajowul ñenn ci ñoom aajowul yar waaye buñ aajowul yar aajowoo nañu jàngal fokk ñu jaar ci ñu jàngal leen buñ leen jàngalul aajowoo nañu bërëb maanaam milieu boo xam ne nit ñu baax fa nekk comme Cheikh Abdul Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu jàngul wante mu ngi dunnee ci diggante boo xam ne ay wàllu yu góor ak yu jigéen ñoo ci nekk mu jublu gis leen li ñuy doxale ak di dégg li ñuy wax loolu moo taxawaayu ku ñu jàngal ci moom
bu fekkente ne xale bi ñoo ngi koy xamal ne dama am masuuliye ci yow ñu lay wax ëllëg suñu borom daf ñu koy laaj waaye kat bu defee liñ mën lépp li ci des yow yaa koy gàddu ëllëg yow lay dikkal lu ci aay ci sa bopp boobu lay dal kon yàqute xeeti dëngin yëpp bu ci nekk li mu koy dikkal xamal ko itam nag jikko yu baax yi ngor wan ko ki amul ngor na muy mel ak li koy dikkal ak la muy dundee xamal ko njàmbaar xamal ko jàngal ko muñ yooyu yëpp bu ci nekk dafa am li ñuy wax nazariya ak amaliya maanaam théorie ak pratique dafa am nazariya ak amaliya jàngal muñ mooy mu aajowoo dara nga tere ko xamal ko ne ko nit bu fekkente ne bu soxlaa dara rek lu mën a def na fexe rek ba am ko jikko ju bon a ngoog bu ëllëgee doo të kenn mën nañ laa nax ci lu nekk lu la nit bëgg a def looy dana la ko def loo ku bëgg nga bon mën na laa neexal ci xaalis wala ci leneen ba yóbbu la ci mbon mu bëgg po nga punir ko ci xañ ko wan ko ne bëgg po kat am na fu mu yóbbu nit da ngay dem ba dootoo ci moom sa bopp mën na la yàqal jàng dana la yàqal ak jub dana la yàqal wërsëg te téeméeri wala junni nit ñi nga gis ñu nekk ci po nga xam ne po kenn daawu ci am dara ba adduna si juboo bu ndee ba adduna si dëng ba nit ñi di am po ñi di ci am wërsëg ñu xamal la ne junni boo gis ñu nekk ci po xëy na kenn wala ñaar ñoo cee am wërsëg te wërsëg woowee kat gannaaw lewul bu ëllëgee dañ leen koy laaj te daañu ko làqal ci ëllëg te lu ca lewul daañu ko delloo fu mu jógee woon fokk ñu di ko dugal ci bopp xale yi kon bu ñu xamalee noonu jàngal ko muñ jàngal ko njàmbaar ci wax ak ci jëf ni ma ko waxee léegi di tagg xale bi jub ci kanamam xale bi nga xam ne dañ koo xam ci ñëpp ne xale bu baax ngi nii xale bu jub bu nangu ñu di ko tagg ci kanamam di ko wan ne ko kookoo la gën te mën de mën ngaa def ni moom mën ngaa dem sax bëggan ko mu ngi aju ci sa góorgóorlu rek xale moom daf mel ne appareil photographique li muy gis ak li muy dégg day dal di dugg ci xolam daf ci sax daf koy fàttaliku bu la gisee itam ni ngay jëfe dafa lay daal di rey te du ko yëg moo tax muhit al wasat maanaam milieu junnee fa baax ci nit soo gisee ñaari kër yi nga xam ne nit ñu jub ñu am di koy rafet dafa ne xale bu fa màggee ba mu def jamono ji ñu toll moom xale yi dañoo bari dem ak dikk bi bari ñuy wàllante di loo yendoo gas balay jant so ñu suul ko ba nga xam ne ki nga yar li nga def ci moom lépp balay ëllëg morom yi ñoo koy dindi loolu lépp nag li ko waral mooy yow kenn boo dee yar ñi nga woon ñëpp du ñu yar seeni doom yar day dal di gën a jafe rek nga xamal ne ko xale teewul mu am karaama li ñuy wax honneur maanaam xale waru la jëf-jëf yu tax ñu di ko yàq wala ñu di ko xeeb xalal du jubadi du sàcc du dugg ci luñ ko dugal du dëng tooñ du yàpp nag du xeeb kenn ko defee mu xam karaamam ñu xamal ko ñu jekkul ci deram xamal ko ne ko nekk xaleel teewul da nga war a amee jikko yi dafay wax jikko yi garmi da nga war a am jikko ju tedd xeeb loo ko xale yi nga xam ne dañuy dugg ci lu dëng ndax daf leen di wàññi rek ndeysaan ko wër jaabal yi nga xam ne defuñu dara seen wajur leen yarul wala ñu leen amee yaruñu leen ñu jaar yoon woo xam ne gannaaw judduñu ca ba adduna bi dee am lu ñu bañ ñu juddu ci bi nga xamee ne yàqu-yàqu yëpp def nañ ko muy lu rafet du ñu xam mukk ne jubuñu dañuy defee ne jub nañu ndax lii la ñuy jàpp ne moo normal fekk na loolu du lu baax xale bi war nañ koo xamal waxtu woo xam ne ci la njéggale gën nga xam ne muy moom boo ko defee bu la sa ndey wala sa bàyyi mbugalul police dina la ci mbugal wala beneen jàmbur ci ndax dama dana la ci mbugal wala danga ci am mbugalum bàmmeel ñi nga xamee ne jéggale noonu la rafete dafa am jamono yoo xam ne ak kaa yoo xam ne kenn du ci jéggale ku ca jéggale am nga bàkkaar wala tooñ nga ñu xamal ko nit wóolu la wóolu gim la wóolu nga doon abusé ci maanaam sukkandiku ci wóolu googu ba def ko leneen mu wóolu la moo xam ci alalam wala ci aw daram
wala ci lu mu doon wóolu gum la ci wóolu nga dem def ca loo xam ne neexu ko foogul woon ne lii da nga ko ci def ñu wan la loolu ni mu ñaawe ak ni mu bone ak nit ki koy def ni mu ñàkke daraja fa yàlla te xamal la ne it loo gis mu dal nit ki ci adduna am na lu ko waral benn defoon na ca ba muy gëne wala waajur defoon ko loo xam ne moo waral lii dal ko tey wala nga xam ne bu fekkente ne lii mu defoon suñu borom yërëm na ko ba bëggul àllaaxira ñëpp teew ñu rus am gàcce mu teg ko ci adduna kon nag wattandikoo def loolu la mooy tax nga mucc ci adduna mucc ci àllaaxira ci loolu war da nga koy xamal ni war ñaare wax lu amul muy fen nga réeral ko lool ni mu mel ci dëgg-dëgg ndax fen du génn ci gémmiñu nit lu dul jot na yëkkatiku jëm asamaan ba àgg aras bu àggee aras def jëmm ne man day maay fenu diw bu ko defee malaayika yi wër aras yëpp rëbb ko malaayika yi ci asamaan si yëpp rëbb ko bu ko defee suñu borom rëbb ko xam ne kon fen lu ñaawa ñaawal mën ngaa jaamu juróom-ñetti at fen far ko mu dem nga xamal xale bi fen ni mu bone ci diine ak ni mu bone ci adduna ndax boo dee fen ci adduna kenn du la wóolu mën nañ laa dénk lu rëy loo xam ne wóolu laa tax ñu xam ne da nga fen hadis yi daan jëli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam sax képp ku ñu mës a xam nga mës nga fen benn bis bu ñu nangu sa hadis fen tam kuñ ko xamal du ñu nangu sa seede te nit mu ñàkk a mat seede darajaam ju dellu gannaaw la darajaam ju suufe la ku ñu nanguwul sa seede ci kaw suuf du ñu nangu sa seede ci kaw asamaan maanaam yàlla du nangu sa seede ndax suñu borom dana nangu seede néew kii dafa faatu nga seedeel ko ne nit ku baax la woon suñu borom nangu sa seede soosu bañ a seet sax waa ji ndax li ñu wax dëgg la wala du dëgg ngay fenkat wala nga mas a fen wu rëy ñaari yoon wala ñetti yoon fen wu ndaw wala nga habitué di fen wu ndaw wala teguloo fen muy dara suñu borom du nangu sa seede waa suuf waa kaw suuf bu ñu la xamalee du ñu nangu sa seede waa kaw asamaan du ñu nangu sa seede te fen dafa am lor ju ci ànd ndax ki gëm li nga ko wax te fekk du dëgg mu gëm ko ba sukkandiku ci jëf wala mu sukkandiku ci wax fekk nett li ne wax na lu amul ndax dafa la gëm yow mel ne nangam am na te loolu mooy li gën a bari ci jamono ji ba tax na léegi nit ku baax dana fen gi mooy dafa dégg gëm ko daal di koy wax fekk li mu wax dara amu ci ki ñu ko déggee nag moo fen da nga xamal xale bi yépp yuy jógee ci fen xamal ko kuy fen ni mu ñàkk daraja ci adduna ak ni mu ñàkk daraja fa yàlla xamal ko dimbali nit ku lot xamal ko mag yoon ñu la nga bañ niñ la koy fayee boo demee bay mag ak niñ la koy fayee ci sa bàmmeel ndax xaleel dafa war a wormaal mag ragal ko mag dafa war a yërëm xaleel te lu mu ko xamal ci lu baax lu mu ko xamal ci njëriñ lu mu ko xamal ci lu koy lor mu laa biire ko ba loola du ko dal buñ demee ba nga xam ne rek mag mi ñi muy la wax xale bi dugal ko wala wax ko lu ko naqari xale bi itam faaleetul mag mi bu ko wax du ko déglu adduna àgg na ci yàqu foo xam ne mën nañ ne ci junni nit deexee bu kenn wala ñaar wala ñett muccee bari na ndax xale bi war na meloo meloo xam ne fu ko mag mi fekk ci lu ban génne ko ca muy déglu itam mag lu mu ko wax mu xam ne lii mooy lu baax du ko tontu waaye léegi xale yi buñ dee football dara bu leen ñu dóor la bal bi am na ci xale yu néew benn yoo xam ne daal ñu téye bal ba nga jaar waaye booy jàll rek ñuy tàmbali di dóoraat bal bi mën naaw ba romb ak jot la dal la te dañuy wax noonu yàlla baal man wolof laa waaye wolof bari nañu woyof bopp de bu ñëpp woyof bopp it bari nañu ndax li ñu gis rek topp ca moom lu ñu gis ànd ca te itam dañoo yomba yóbbaale ci yu bari loolu mat gémma si xel la jaar nañu ci béréb dëkk tubaab yi mel ne Espagne xaw ma seet nga ko wala déet xale yi bu ñuy football boo leen juboo rek ak li leen kenn yarul lépp ñu téye bal bi ba nga jàll ay tubaab ay xale li tubaab fii da nga leen romb duñ ñëpp sax ne yaa ngi jaar ba dóor la ko loolu du dara du ñu woyof bopp ak li ñuy tuddee li tubaab di wax sous développement nit moom bu fekkee ne sous développé la ci jëmmam ci yaram sous développé la ci xelam sous développé la ci xolam sous développé la ci léppam su développé la ci léppam ndax li nga xamee ne bu njëkk bi jaan daawoon am
jaam bi xelam nekkul ci lijjanti dara lépp dañ ko koy lijjantil di ko jox añ ak reer rek di ko liggéeyloo du xalaat dara moo taxoon mu gàtt xel bu su doomam juddoo itam gàtt xel naka noonu képp koo xam ne dañoo yor sa lépp di la ko lijjantil di la ko doxalal yow sa yoon ci dara doo xam dara ndax boo déggee ñu naan kajoor xel dañoo am xel dañoo mën a làqal ci àdduna dañoo mën a war que ay buur lañu woon ñoo xam ne ñoo yoroon réew mi di ko doxal bu ko defee ñooy xalaat nan la nit ñi def ba rëcc nan la ñuy def ba gën a not nit ñi nan la ñuy def ba di nga lijjanti àdduna bi nan la ñuy def ba yàqu-yàqu bi ñoo defar ko kii xalaat nag bokkul ak ki nga xam ne day gis rek lëf mu topp ca wala bu nit defee fii dara am ca dara ñëpp daal di jóg def mu daal di yàqu wala buñ gisee nit ki mel nii ñi di ko xool ñëpp daal di koy roy buñ déggee fii bu aw way xewee fii xale boo romb ma ngi koy roy bu fecc xewee fii xale boo romb bu fecc moom lay fecc bu jóg fii xewal ko léegi bu fekk sent enregistré nañu cassette boo xam ne ay caaxaana ca nekk buñ ko jaayee mooy gën a jar cassette boo xam ne wax yàlla lañ ci wax moom duñ ko faale sax loolu lépp lu dara du lu yàqu nit day waaw gannaaw am na ay laaj noonu te gannaaw fanweeri minute dañuy taxaw ma bañ a duggati ci détails yi gaawal bopp maanaam waxtaan wi te ci nekk rek dafa am njëriñ kon dimbali dafa baax dimbali ku lot war nañ koy dugal ci boppi xale yi war a dugal ci ñoom itam li ñuy tubaab di wax intérêt général loo xam ne lii ndax nit ñi fi mu nekk kenn ku ci nekk lu la jëriñ te fi saasi rek moo la jaral jóg moo la jaral sonn waaye lu jëriñ ñëpp seen xel gi ca nekk mag ñi sax fàtte nañu seetatuñ ko rawatina nag xale yi te loolu mooy tax jamono ji gën a xat gën a metti gën a tiis gën a naqaree defar ndax bu fekkee ne kenn ku nekk lii digg ci sa poos rek nga itteeloo du baax mukk day yàqu rek te man yafal xayra laa ya'dam jawaziyahu laa yahbul urfu bayna allahi wan nas jëf joo def rek muy jëf ju baax wala muy jëf ju bon fokk daañu la ko fay boo fekkee ne yaa ngi jëf ju baax ñu fayee la jëf ju bon nit ki moom ngay defal lu baax mu fay la lu bon waaye yàlla moom waxtu wa nga defee nit lu baax te ngir yàlla tax nga kooka fayee la lu la naqari ca la sa tuyaaba di gën a yokkoo ci lay gën a baree ci lay gën a amee solo bu fekkee ne laaj yi dana bari xalaat lañu dana bari mën nañu ci dal di duggalee kon ko li ma noté woon fële sànq sa kii bi sax buñ ko séddalee ñeenti xaaj xëy na benn bee ci bon am na njëriñ yëpp waaye nañ dem ci laaj yi ndax laaj yi mooy xëy na yu leen gën a itteel luñ ko ci am looy laaj nga bind ko andi ko fii ci Cheikh Lo ñu tontu la ci wala nga ñëw fii taxaw laaj bi ñu tontu la ci ku na amul laaj it ñu continuer nag rek waaye laaj bi baax na Mor Gueye. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. ñu ngi lay sant di la gërëm di ñaan yàlla yàggal sa taxawaay utal kaw fan wéral la. te gannaaw loolu nag dafa am ay laaj yoo xam ne bindoon naa ko déglu ko ci sa waxtaan. benn bi yaa ngi ko def woon Nations Unies nga wax ci bay'atu ridwaan ak fathu Makka. yàlla suñu borom dafa gërëm Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ba décoré ko innaa fatahnaa laka fathan mubiinan. liyaghfira laka Allahu maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhara. nga ne woon su fekkoon ne wax ñu yaatu. daf ñu wax bakkaar mu xam ne mu dem. waaw may ñaan yàlla wax ñu yaatu ko. kon question li ci def. daam tey moo ko posé ne mu ñëw mu posé ko. mu ne dafa dégg ci rajo Dunia. benn waarekat. mu ne li tax ñuy tere li alquran. sëriñ bi ko tere. mooy dafa xam ne suñ ko firee. nit ñi danañ comprendre lan mooy alquran te kon danañ ñàkk taalibe. waaw kooku it benn ñetteelu question mooy. ci njàng. da ngaa waxoon ne julli ñett façon la. waaye ñu doo ko ràññee. d'accord am na yeneen ñaari question yi. waaw ñu wax yi ba noppi merci bi nga xam ne inna fatahnaa laka fathan mubiinan liyaghfira laka Allahu maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka bala na àgg ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daañu wax ne nitu yàlla siddiq dëgg fekkee ne daraja ji mu toll tey bu gannaaw ëllëgee
dana ko weesu boo xam ne fa mu tegoon yàlla démb ba mu àggul ci maqaama mi ak fi mu xam ne fa la war a teg yàlla tey dañuy sore goo xam ne bu geesoo fa mu tegoon yàlla bër ci démb dana rus tiit mu jàppe ko bàkkaar ci moom muy ñaan muy jéggalu ngir ñu faral ko ba mel ne fii mu toll tey fii mu teg yàlla rek fi la ko mës a teg na ko jëkk ndax bëgg na seen bopp wala loolu war maanaam nitu yàlla day àgg foo xam ne yëg gi muy yëg ci yàlla maanaam xefiinu bët ak xippi ci ay turu suñu borom ak i meloom ay junni dana ko ci feeñu benn bu ci nekk dana ko jox xàqam ci màggal ko ak wormaal ko ak fonk ko moom ci boppam dana ci am ci ay daraja yu yëkkati ko yoo xam ne bu geesoo fa mu toll woon démb fa mu na mu doon jaamoo yàlla ak na mu ko doon màggale dana ko weesu boo xam ne dana ruus ne démb toll tegoon na fii yàlla yemale ko woon na fii wala doon na ko jaamoo nii wala nii la ko fii la ko nii la ko gënee woon muy jéggalu loola yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul xam xijaab digganteem ak suñu borom tabaraka wa taala bi mu ganee adduna digganteem ak suñu borom musu ci am lënt musu ci am lenn lënt ndax aajowul jàng aajowul yar aajowul dara daanaka jaamu yàlla yi sax li du jaamam nit mooy risaala bi maanaam mu ngi ko yónni mu jotal ko bindee fii jotal gi mu koy jotal bindee fii suñu borom ci boppam tànnul malaayika mu ñëw wax ak bindee fii yónni leen ci ndax malaayika kon nit ñi duñ ko mën a roy ndax du ñu doon ñoom ci dara suñu borom sàkk yonent ba gën a mat mu dikk di nit ki gën a mat gën a nitee gën a niroon nit ñi ndax ñu mën koo roy ba nga xam ne day juum di fàtte di def lépp loolu lépp maqaamam ci yàlla moo ko waral ngir mat gi mu mat yonent ndax yonent dañ ne day wàcc wala yi day yéeg wala yi lu mu gën a jege yàlla di gën a wuuteeg nit ñi yonent lu mu gën a niroo nit gën a niroo nit kese gën a wàcc gën a jege nit ñi noonu la gën a mate ndax ci lay gën a mën a gën a matalee yonent gi ñu ko yónni sallallahu alayhi wa sallam dana nattale fekk aaya wàccagul mu xalaat ne lii kat nii la gën a le suñu borom bu ko defee bu aaya ji ñëwee dindi ko ci loolu mu dal di jéggalu la mu jàppoon ne moom la waroon a doxale te fekk loola du la yàlla bu ko ni mu def ci badar bi nga xamee ne xare nañ ba noppi te jàpp jaam yi dañ leen war a rey wala dañ leen a war a laaj ak njot wala dañ leen a war a jaam def leen jaam mu laaj sidna Omar ak sidna Abubakar moom xalaatam ànd bu Abubakar sidna Omar moom xalaatam di ñéefar du mbokk buñ jël ci ñoom alal buñ nañ leen rey bi nga xamee ne aaya ji wàcc nag dal ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne bu safara wàcce woon asamaan dina lakk ku dul Omar di ci mucc ndax sidina Saad bu Muaz moom dafa ne nañ leen rey lakk leen ndax ni ñu yàq l'islam ak ni ñu téye tuut ni ñu bare ak li ñu yàq nañ leen rey lakk leen li tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sidina Omar rek kay mucc sidina Saad bu Ubaada Saad bu Muaz moom d'accord na ci rey gi ak sidina Omar waaye lakk gi ñu ci indi te suñu borom rek jagoo lakk moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu safara wàcce woon asamaan ci lii nu wax ak lii nu def kon Omar rek ci mucc lawlaa kitaab bi laa sabaqa la massakum fiimaa axadtum azaabun aziim kon ñaareelu laaj bi moo di ñetti façon jinne yi dafa am xadis boo xam ne mu ngi ci naatul bidaayati wa tawsifu nihaayati bu Cheikh Mal Ayni radiyallahu taala anhu mu nettali xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne jinne ñetti xeet lañu xeetu jinne woo xam ne mi ngi mel ne yiy dox ci kaw suuf diggante jiit yi jaan yi wund yi xaj yi picc yi nga xam ne da nga leen di gis ñu niroon nit ñi te jinne lañu loolu moo tax boo jàngee fiq da nga gis ne Madinatul Munawwara xaraam na nga rey fa jaan lu dul nga diisoo moom ñetti yoon boo gisee jaan ji nga ne ko yow jaan jii kat yaa ngi ci bérébu yonent bu tedd bi xaw ma jinne nga xaw ma nit bu ma feeñoo ci gannaaw tey bu ma la gisatee kat danaa la rey bàyyi ko mu dem boo ko gisatee waxati ko loolu bi sa ñetteel ba nga koy soog a sañ a rey ndax ay jinne dañ fay nekk jaan yu nekk jiit yu nekk leneen te feneen itam dañ fay nekk feneen fu mu doon kon li tax ñu santaane diisoo boobu moo ni da nga rey jinne ay mbokkam ñëw fayu wala yamal xiyam nga di ko layoo muy bakkan loolu moo ko waral bu fekkente ne nag jinne yooyu dañoo melal mu am ci itam ci jinne yi ñoo xam ne dañoo mel ni ngelaw mooy li wala fii di wax rab mën nañoo dugg ci bàyyi ma mën nañoo dugg ci nit
ci yennati jamono ci yennati position béréb yoo xam ne boo fa nelawee yennati jamono benn jinne yi boo muurul sa bopp ñu mën la dugg ñii boo muurul say pooc ñu mën la dugg ñii boo muurul sa dox ñu mën la dugg xam ne kon ñu naan nit ki dafa amee ay rab léegi wala yu mel noonu le ñetteelu jinne yi ay dañoo mel ne mën ñoom togg nañ leen jëf daañu am bàkkaar bu ñu defee bàkkaar bu ñu dee yéefar bañ a tuub yow ma koy am fa yéefar yi jëm la ñu jëm bu ñu dee jullit te suñu borom baal leen la ñu jaamu yàlla bu baax ñu dem àjjana yooyu mooy ñetteelu jinne yi kon ñetti xeet yooyu mooy xeeti jinne yi mu ne li tax ñuy bañ ko firi alxuraan mu ne waaw daf dafa dégg ñu ne sëriñ bi tax ñu bañ ñu firi alxuraan mooy dafa xam ne bu ko firee taalibe dañu xam lan mooy alxuraan te bu ko xamee dana ñàkk taalibe wax ju reeloo la wax ju reelu koo xam ne ku jàngul sax weesu nga loolu xanaa ku jàng xadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam da nga gis ne lil qur'ani zahrun wa batnun wa lil batni batnun ila sabati aqsam ne lil qur'ani haddun wa matla'un ma min harfin min furu'i qur'an illa wa laha zahrun wa batnun yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na alquran dafa am biir am bitti biir boobu amati biir biir boobu amati biir biir boobu amati biir yonente bi sallallahu alayhi wasallam benn bis mu génn fekk ñuy werante ci ñaari aaya yu féeroo mu mer ba mer bi feeñ ci kanamam mu ne leen suñu borom sant leen lii ngeen def ñu njëkk na alquran ma leen jiitu lee leen moo leen alak alquran ci boppam ne wa ma ya'lamu ta'wilahu illa allah wa rasikuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab alquran ci boppam nee na taawilam kenn xamu ko lu dul yàlla ci boppam sëriñ bi nga xam ne mooy bañ ko firi alquran suñu borom daf ko jox xam-xam ndax wax ci alquran ak wax ci tawxid kooku moom waxtaane nañ ko ay yoon li ci gën a woyof mooy nit ki bu demee ba toll ci sukuraat day jàng pas-pasam lu ci dëng dana ko yokkum tiit lu ci jub dana ko yokk bànneex ak mbég bu fekkente nag li mu façon ci tawxid ci jëmmi suñu borom tabaraka wa taala ak ci ay melam ak ci ay turam wala li mu façon ci lim firee alquran dëng na dana tiit ñaaw njort ci boppam te bu deewaalee ñaaw njort boobu yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne na ngeen rafetal seen njort ci suñu borom maanaam bu ngeen di bëgg a dee ndax suñu borom mu ngi tollu jaam bi fan ko jortoo rek kon bu fekkee ne yaa ngi ñaaw njort ci sa bopp jàpp ne da nga dem safara dee ci loolu ndax mun ko waxee woon rek al mar yamutu ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma mata alayhi bu keroog gis penc baa ci loolu nga xam ne moom nga deewaale ca noonu la ñuy dekkee mën lay dekkale nga dekki ci loolu bu ko defee da ngay texee di loolu moo waral ndax ci tawxid jëmmi suñu borom yu ci aju ànd gi mu ànd ak bindeef yi wala suñu borom ñu wax naan ànd naag way muñ ñi wala ànd naag nangam ànd boobu wala maa ngi dem ci coow waaye képp ku xamul jëmmi suñu borom janam mel ak nam demee mënu yoo xam ànd gi mu ànd ak bindeef yi ban xeetu àndin la yooyu nag di yoo xam ne day réeg ci gëm di ci gëstu ak di ci werante day réeg ci gëm ñi nga xam ne nag dañoo xam alquran dëgg moo tax ñu ragal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daawul firi alquran yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lim xamal jaam ñi mooy liñ leen digal ak liñ leen tere te mu nekk ci alquran mu biral leen ko ci sunna nag mooy li mu wax muy hadis ak li mu jëfe wala li nit jëfe ci kanamam te waxu ca dara alquran sayyidina Abdullah ibn Abbas dafa ne laa yajma'u Allahu alladi xalaqa sab'a samaawaati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir bu ma ko firi woon rek ñu dagg sama baat bu ma ko firi woon rek ñu rey maa ci bëj sayyidina Abu Hurayra ne jël naa ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari xeeti xam-xam benn xeetu xam-xam bi yullil naa leen mbuus mi bi ci des nag su ma ko feeñaloon ñu rey ma dagg sama baat yonente bi alayhi salatu wasalaam dafa ne inna min al-ilmi ka hay'ati al-maknuni la ya'rifuha illa al-'arifuna billahi fa idha qaluha la yakfuruha xaw laa yukazzibu wala lu mel noonu daal kenn du ko weddi ku dul ahlu al-iqrar billahi suñu borom am na xam-xam bu nekk bu mel ne lu ñu nëbb mel ne nen bu ñu tëjul la nekk ci biir mu ne ñi ko xam buñ ko waxtaanee daañu ko weddi waaye ñi ko weddi du ñenn ñu waru nag mooy ñi nga xam ne lu ñu xamul weddi ko xóotuñu ci xam-xam xóotuñu ci gëstu xóotuñu ci xalaat amuñu sëriñ bu leen jàngal xikma wala mu jàngal leen xam-xamu tasawuf wala baatin te luñ xamul weddi ko mooy moo gaaw ci alak nit alquran ñi ko ragal day tere ku ko firi yu mel noonu lañ ci ragal ndax waxal yàlla lu ñu waxul lu doy waar la ndax joxañ rek bu ma joxañee te xamuñu li nekk fii ci sama kanam fii joxañ bi jëm dafa bari te xamuñu lu ma si jublu alquran bi yàlla ne ma alamu taawilahu illa allahu rek la ko nit ñi war a ragal maam Cheikh Mastay bis wax
ci mbiri alquran ba ne tawi di yema xiyam rek lay feeñati boobaa lu muy jëriñati fekk na yéy na kon alquran dafa raglu alquran dafa raglu alquran dafa raglu jàng ko waare ci rek ñi nga xam ne ñooy wax yu mel noonu nga xam ne dañoo tondal mbir yi ba mu doy waar mooy ñi nga xam ne ñenn ci ñoom dañu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ko suñu borom xamaloon rek xamal na ko mbindee bi kon moom kon yonent bi gën a xamul leneen li dul li mu xamal nit ñi rek kon gënul ëppul xam-xam nit ñi te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha maay réewum xam-xam kon kay li mu xam te Ali Abi Talib mooy buntu xam-xam mooy buntu réew moomu njëndil xam-xam loolu xam-xam boobu kon fu mu nekk nit ñi xamuñu ko loolu Sidna Abu Hurayra waxoon nit ñi xamuñu ko loolu Sidna Abdullah ibn Abbas waxoon léegi nit ñi xamuñu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne xudu sulusay diinikum min haadihi al-humayra sayyidatuna Aïcha jël leen seen ñaari sulusi xam-xam jël leen ko ci ndaw su xonq si tuuti si dégg nga kon am nañ ku ci nekk xam-xam bu la yàlla jagleel Sayyidina Huzayfa ibn al-Yaman suñu borom def ko ndax dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam saaba yi dañ ko daan laaj lu baax man ma di ko laaj lu bon li ma koy laajee bon mooy dañ ko daan laaj ku def nangam ban yoon ngay am man ma di ko laaj ana lan mooy yàqu jaamu yàlla ana lan mooy alal nit ana lan mooy yóbbu nit safara ana lan mooy métti sukuraat ana lan mooy naafiq di ko laaj yooyu mu ne nag su yonent bi nga xamee ne gis na ne man dong ci saaba yi maa itte yoo xam-xam boobu moo tax mu xamal ma ko jagleel ma ko ba nga xamee ne Sidina Omar ci boppam bu bi yàlla ne wala tusalli ala ahad min an-nas abadan wala taqum ala qabri bi suñu borom teree yonent bi naafiq yooyu bu mu ci jullee kenn bu mu ci taxaw ci bàmmeelu kenn Sidina Omar daf daan def bu nit dee day xool ba xam Xusayfa dem na ca dëj ba wala déet bu ca demul rek du dem ndax day daal nekkoon naafiq la di tax Xusayfa demu ca bu fekkee ne Sidina Xusayfa dem na ca dëj ba rek Sidina Omar soog a nangoo dem soog a ànd ci jullee ba ak denc ba suuf ba nga xam ne kon Sidina Omar daf daan wax Sidina Xusayfa ne ko ndax xam nga ci man jënn jikkoy naafiq mu ne ko déedéet xelam soog a dal xam ne kon suñu borom tabaraka wa taala li mu indil jaam ñi li ci nit ñi xam tuuti la bu ne téere yi sax ka fi dàq jàng li mu gis ci téere yi li mu gisul ëpp na ko téeméeri yoon téere yi fi yi ñu taalif yi fi ñëw fii ci Sénégal buñ seetee dañ naan lu fi néew la téere yooyu ci boppam yi ci sànku ñu ci bind mu def ci gannaaw alquran ak hadith ñu ci néew la kon jaam bi li ko suñu borom di xamal te lu jaaree ci téere yi kenn xamul lu mu toll loolu yàlla mooy seet jaam ba ko soob mu xamal kon la mu ko yéene ci xam-xam loolu moo waral ñii ma waxoon léegi muy Abdullah ibn Abbas Ali ibn Abi Talib Huzayfatul Yamani Abu Hurayra ñoom ñëpp kenn ku ci nekk Aïcha ak ñeneen ku ci nekk la suñu borom xamal ci loo xam ne ndax Sidna Ali dafa daan wax ne inna hauna la ulumul jamma inna hauna la ulumul jamma xam-xam bu bare ngi fi bu ma gisoon ko attan bu mbax ko bu daan wax ne gis naa ci xaq ni ñuy jaamu ne dugal naa sama lami sama biir jëriñ junni bunti xam-xam ubbiku sama xol bu ma tegaloon njaganaay ma toog ci maanaam bu ma tegaloon photo yi nii rek ma toog ci danaa atte ahlu tawret seen tawret atte ahlu injil seen injil atte ahlu zabur seen zabur atte waa alquran ñooñu waa alquran yi seen alquran suñu borom yemalewul dara yemalewul dara te ajul lenn ci lenn li ci nekk daf ko defee coobareem fi mu bind daf ko yonent bi mu koy def yonent defal bu ko dara fi mu bind daf ko seytaane ba mu koy def seytaane defal bu ko dara bon kon suñu borom coobareem képp koo xam ne loo xamul ne kenn xamu ko loo amul ne kenn amu ko loo mënul ne kenn mënu ko ci réew nga nekk te ci ngay dee ci laaju ko tawet la bu dee yoon yi nga xam ne mu ko taw ci moom lay jaar dañ koy tudde ay maqaamaat dafa tàmbalee maanaam si mu tàmbalee mooy ak tawba jeexe al mushahada waaye dafa diggante boobu li ne ci diggante bi moom la xamul ci def mu ne ci biir yoon wi am na ay xaali koy dikkal comme xabdo fasfas hayba kultu ak wëcc ak sawfu ak soxoru bil kana ak rayba anil xudu nga ko ci ñu leeralal ko loolu tey muy laaj diggante boobu ndax maqaama ak xaal dafa mel ne dafa wutoo ci moom foo tàmbalee woon tàmbalee woon def bi waaw yoon wi mu taw ñuy jaar mu ne dafa tàmbalee ci al mushahada dafa tàmbalee ci ak taw ba jeexital tawba mooy borom ki nga xam ne moo jóge ci an nafsul ammaaratu bis suu'i ndax nafs yi dañ leen a séddoo juróom-ñaar nafsul ammaaratu bis suu'i nafsul lawaamatu nafsul malhamatu nafsul mutma'innatu nafsul raadiyatu nafsul mardiyatu ak nafsul kaamila boo seetee yoon wi boo ko dee wax mën nañ koo melale nangamu melale bokkul rek lu mel ne bu fekkee ne yaa ngi jóge fii jëm Louga am na yoon yu ngay jaar am na yeneen yoon yu ngay jaar
bu ñu neexee yi ngay gis ci yoon wi ñu bàyyi yi wax yi bu la neexee ñu bàyyi yi wax yi fekkee waxoon ne ko woon na yee yi ñu waxoon yëpp bokk wuuteeg yee waxoon wala nit ki jaar weneen yoonu bokk la bi ndax li ñuy wax maanaam tajriba ku nekk sa expérience waaye nag am na yoo xam ne ñoom ñoo ca bokk la yoo xam ne du soppi ko am na sul amaaratu bi suy mooy nit nga xam ne nafsoom daf koy xeet ci lépp lu ko neex lépp lu neex muy bànneex bu xaraam bu dagan bu bon maanaam rek li neex bakkanam daal moom la ko bakkanam di digal ndaxte rawxaaniyam amagul kattanu ëpp doole bakkanam ba du yëg li ko bakkanam di xeet mu ëpp la ko boppam ci biir mooy am nafsul amaaratu bi suy nafsul lawaamatu bu fekkee ne léegi góorgóorlu ba nag bakkanam ba dootu ko xiir ci lu bon waaye dana di jóom ndax mu ngi mel ne góom boobu mu amoon àggagul ci léegi xaw na wër tuuti waaye boo ko laalee tuuti mu metti muy a nafsul lawaamatu mooy bakkanam bi nga xam ne nafs bi nga xam ne bu defee lu dul noonu mu di ko yedd mu di ko dégg di ko rëccu mooy a nafsul lawaamatu nafsul mulhamatu moo ca tegu yooyu yëpp sax détails yi ko li mu laaj dafa bari ba ca a nafsul kaamilatu bu ci nekk ak meloom dafa am lawnu maanaam couleur am itam mandarga am itam tolluwaay boo xam ne noonu la ko nit ki yëge bu doon neexee itam taw ba boobu maqamatul yaqin aussi comme ni borom Ibnu Qays ni mu ko énuméré xawfun raja shukrun wa sabrun tawba zuhdun tawakkulun rida mahabba juróom-ñeent yooyu yëpp wante bu fekkente ne yooyu yëpp ay mandarga la yu def waaye bu ñu seetee nag yoon yi ci ni mu gën a gàttee diggante ñu bàyyi teg fee xalwa ak jëlwa teg fee léegi al hayba ak al unsu teg fee ndax bët boo xam ne nit ki àgg ko ci tamkiin mi nga xam ne nit doomu aadama suñu borom daf ko bind ci turam yi meloom yi léeg-léeg jaam bi nga xam ne mu ngi def jihaadu nafsi day toog taxaw ci xam yi ji suñu borom nekk léeg-léeg mu nekk ci wakiilu léeg-léeg mu nekk ci melo woo xam ne day nekk sabuur wala shakuur nit daal du day am ay soppiku tey jii nga bëgg ëllëg nga am naqar te doo xam ne nangam la tee wala nga tayal wala sa xaal daal kéwél yooyu yëpp bu fekkente ne nit ki mooy tëlawul yooyu boobu mooy ci àggagul ki nekkagul ci tamkiin bu demee ne ba nga xam ne weesu na foofu ba àgg ci tamkiin dootu soppiku ci wet am na wet goo xam ne dootu ci soppiku mukk ñi nga xam ne nag mooy tàmbali bi tawbatu ba tey bokkul ak soobu yoonu tasawuf moom bu fekkente ne da ngaa tàmbali dugg ci sharia ngay njëkk a xam nag ko ba nga xam ne mooy baas bi doo lu mu la tere doo ko def lu mu la dugal da nga koy def nga ko fi yéene nag xam ne sharia xam ko rek du la àggale ci yàlla jëfe ko xam ko jëfe ko rek doo ca yem ba am la nga bëgg nga soog a sóobu nag ci yoonu tasawuf boobu ñu ngi la tuddee al muridu ci yoon wi gën a gàtt al muridu day doon ba nekk muraad ba àgg ci wusul doo tudd booba nag doo tudd ndax al muridu mooy képp koo xam ne rek yaa ngi sóobu ci yoonu yàlla ak yoon tarixa boo mën a nekk mooy murid boo seetee téere tasawuf yi li xaadir yi bind li tijaan yi bind li murid yi bind saazili yi ak dabaax yi liñ bind kii soog a dugg ci yoon foofu murid lañ ko tuddee mooy ki nga xam ne bëggatul dara dugg yàlla rek la bëgg bu dee dugg ci moom mooy al murid saadiq maqaam mu kawe waaye nag balay dem ba nga xam ne léegi xaal moom feek ki laajoon laaj bi xaal feek ak boo ci tëmkiin xaal ak maqaama li ñuy wute xaal mooy ciy def tëlawul ak dul ci tëmkiin nga xam ne yii saa xawf ragal yàlla day nekk ci moom yii saa boo xam ne du doon mukk waaye da ngay tiim melo yooyu yëpp wax wala ca neex dem xaal nag du ajuwul ci sa coobare moom daf li buy dikk doo ko woo buy dem itam di ca gën yaa koy sabablu moom ku àggagul ci lay dal ki àgg ci boppam maqaama lay doon maqaama mooy melo lay doon woo xam ne léegi mënatoo koo dindi sax ci sa bopp kooku mooy ki àgg ci tamkiin diggante kon xaal ak maqaama noonu la ñu wutee xaal nag feeg àggagul ci tamkiin maqaama moo mën a toll bu fekkee ne yaa ngi bëgg àgg ci fanaa boo àggee ci fanaaw nga xam ne fanaaw mooy jeex ci yàlla ba yëgatoo dara da nga ci dem ba nga xam ne dootoo xam ne suukar ak kaani da nga ci dem ba doo xam ne lu tàng ak lu sedd xalaaj dafa am benn jamono boo xam ne dafa romb tëgg bi nga xam ne dafa boyal safaraam teg ci weñ bi ba mu xonq
ñii moom gi mu koy jàppee réer ko mu ñëw daal di dugal loxoom ci safara wi jàpp weñ gu xonk gi tëyal ko ni ko dóoral muy dóor ba àggale te yëgu ko kenn nekkee doo yëg dara doo ko yëg doo ragal itam dara doo bëgg dara suñu borom rek ngay yëg moom ngay bëgg mooy nekk sa bopp fanaan boo yàggee ci fanaaw nag ba yàgg ci ba miin melo woowu ba miin ko ba nga xam ne léegi dootu la yàqal dara mën nga toog ci nit ñi di waxtaan te du changé ci yow dara yaa ngi soog a àgg ci tënkiin waaye fanaaw bi li koy waral mooy bala nga ci àgg fokk li nga xam ne mooy at tajalli benn at tajalli wasfi wala at tajalli zaati bi maam Cheikh di wax ñaari bayit yooyu xayaaka rabbul wara rahmanu xayaaka wa bi shuhudi ma ak tamkiini bayyaaka sëñ Tuubaa la ko doon wax abqaaka bizaati albaqaau bizaati moo gën a tëri ci xeeti baqaaw yi abqaaka bizaati saxwu mooy ki nga xam ne nekkatul ci sukuru maanaam ki mandi ci yàlla ba nga xam ne mandi na ba yëgatul dara xàmmeetul dara mooy ki ma doon wax léegi bu demee ba nga xam ne mandi tamit rees na ba nga xam ne pii bi bu ci nekkee day mel ne mu ngi nekk feneen na mu mën a xamee li ci adduna loolu lay mën a xamee la foofa kooku moo àgg ci albaqaa bi zaati albaqaa bi sifaati moom àggagul ci melo woo waaye ba tey mi ngi ci baqaa abqaaka bi zaati saxu mooy ki nga xam ne amatul dara lu ko topp ca mandite ma nga xam ne daal dafa dellu si ba mel ne nit moo tax li ñuy wax naan yonent day wàcc wàllu yi day yéeg waaye wàllu yi itam dana wàcc bu àggee ba nga xam ne àgg na ba àgg day dellu si niroog nit ñi ci lépp bu dootu wuuteeg ñoom ci dara abqaaka bi zaati saxwan an mushahadatin foofu li nga xamee ne bi mu waxee ne min baadima bi tajalli wasi afnaak nga xam ne ak tajalli waxi ma am sax moom duma ci code la ñuy bàyyi noonu moom ndax nee na moom moo ki mu ko waxoon rek ñoo ko xam kon nag keneen war koo jéem a xam murid ak muraad waaw nga delloo si murid mooy ki nga xam ne yàlla la na mu ngi jëm ci yàlla àggagul al muraad mooy ki nga xam ne suñu borom ki nga xam ne suñu borom dogale na ko ni hadis bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne bu suñu borom bu jaam waa doxee jëm ci suñu borom waaxu jëm ci moom dogale ko bu waaxoo jëm ci moom suñu borom ñukk jëm si ci moom bu ñukkee jëm ci suñu borom daw jëm si ci moom dafa bëgg a wax ne suñu borom day gàttam ne jaam bii def lu baax jëm ci moom al muraad mooy ki nga xam ne mel ne suñu borom a ngi daw jëm ci moom tuddeetuñ ko murid rek waaye muraad la itam nekkoon na murid waaye génn na maqaam boobu ba nekk ci muraad muraad nag dafa yaatu moom kenn dootu ko génn moom booy ci xasee ba dugg ak maqaam yi lay dox ci diggante bi yëpp ba ngay àgg ci al baqaau bi zaati teewul yaa ngi ci muraad ndax muraad mooy ki suñu borom nammal boppam kii dafa namm yàlla jëm si ci moom kii suñu borom moo ko namm mooy jëm si ci moom suñu borom moo ko bëgg mooy jëm si ci moom moo koy xëcc moo ci wëgg murid ak muraad loolu la ñu wutee banati laaj waaw kii dafa indi laaj boo xam ne moom laaju àddina la benn laaj bi mu benn bi mu tax ne ko jéem jëm mu ne moom ñu naan dañoo gëm ne Sénégal mën na développé ci benn expérience daal est-ce que bàyyi ñëw nekk na ci mi arab boobu ñu koy groupe yi nga xam ne dañuy ñëw ci jàkkee ne fekk iliman bi ba noppi ndax mën nañoo iliman wala dañoo war a gis kenn par kenn waaw dañu war a julli kenn par kenn ko kay lu moom lu yomb lu leer la dañuy bañ fekk na nag gis nga illa bu amee illa ak sabab bokkuñu sabab bu amee la mu sabab mën na am mën na ñàkk illa nag bu xasee taxaw rek acte bi daal di taxaw du dàqu bu illa dàqoo itam acte ba dàqu léegi kooku illa la lii illa bi moo di ak mbañal la ñuy wattandiku ak ñu jëlee bu fekkee ne jàkk ji am na ilimaan gi ratib ji julli ba noppi mbooloo mi topp ci moom beneen mbooloo duy jëw day mel ne kuy boox ilimaan bi day mel ne ku koy xatal ci li mu nekk ndax moom rek fi war a jiite ndax mooy ilimaan gi ratib lu dul mu dem wala mu am ngant naib bi wuutu ko tere googu ñu ko tere nag bu fekkente ne gannaaw bu dee illa même bu fekkente ne illa kii boobu dàqu na bu dee sabab moom bu fekkente ne sabab bi dàqu na dootu day maanaam ku ñëwati day dañ ku ñëwati mën a nekk mbooloo waaye gannaaw illa la moom moo ne boobu xas na tax na ñu tere ko ndax illa boobu tere bi moom du dañ tere bi du dañ bu fekkoon ne yow da ngaa romb di dem ànd ak si ñaari wala sa kenn nitam ñu ñëw ci jàkka ji imaam bi ratib bi julli na ba sëlmal ak mbooloo mi doo ko jiite da ngay julli mu julli ndax tere gi ñu ko tere fekkonte nag dañuy ne illa bi nga fi mu nekk ci fiq ak yu bari yoo xam ne ci ñu mujj ñi jànkat yu mujj yi ñu ngi koy wàcce ak di ko jéem a dindi te fekk na ñàkk a xam lay doon ñàkk a xam illa ba ak ñàkk a xam ne lii sunna la wala du sunna moo waral ñu bari ñu koy taawil bu gàtt boo xam ne day dugal nit ñi ci lu ñu tere boñ te ne sharia dafa xóot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek a peeg sharia
bi mu tegee sharia nag bi mu fi jógee ulama yi dañoo lii ñuy wax maanaam tanzim nizam mooy discipline dafay lu war ci l'islam moo waral li tubaab yi tuddee ay école muy ay mazahib ngir yi ngirum imam Malik ngirum Shafi ngirum Abu Hanifa ngirum Ahmad ibn Hanbal bu fekkente ne noo ngi jaxase ngir yi nga ne rek kenn ku ci nekk ci dëgg nga rek léegi nizam boobu maanaam discipline boobu day dàqu day mujj ñu mën cee dugal lu ci bokkul te ki xam du ko mën a weddi ndax dafa naan xëy na ci ngirum diw sàng la wala xëy na kenn du ngirum ci waaye bis mag ñi nekkee te jàngoon ñoom ba xam dañu ne woon réew mi ngirum imam Malik li ñu jëlee ci imam Malik rek ci la ñuy tënku loolu moo gën di diine ju sax ndax bu fekkente ne imam Malik ci boppam bi ko Rachid dee wax xam nga dafa amoon benn gouverneur bu ñuy wax Souleymane ibnu Daouda moo dóoroon imam Malik ci talaaqul mukrahi laa yajuuzu booba Mansour ci boppam dafa obligé woon doomu aadama yi ñu jaayoonteeg moom ngir mu nekk buuru jullit bi imam Malik nag bi ko benn waay laajee ñii ne Souleymane ibnu Daouda moo yebal kooka dikk ne ko xam nga bu fekkente ne ki ñu forcé ne la faseel su soxna nga fase ko fase mooma du dog bu fekkee ne kon loolu ku ñu forcé li ngay fasante du dog kon ñi jaayante kooku amirul mu'minin bi te fekk ne daf leen a forcé kon bay abi jàpp leen ñu bëgg nag ñu piège boobu nag ñu tàndar ko imam Malik mu ne talaaqul mukri maa ngi dugg sax ci loo xam ne bokk la li ñu laajoon waaye mu gàtt mooy bi nga xamee ne Rachid laay wax bi nga xamee ne Rachid moom dikk na aji tax dem Madina gis imam Malik weddi wan ko ne Souleymane ibnu Daouda li mu def man sant ma ko tan lu ma naqari la daal di teral imam Malik mais danaa jàpp ke imam Malik ne ko bàyyi ko mu ne imam Malik Muwatta bi mu bindoon danaa ko bind lu bari yónnee ko ci réew yëpp ñi di ko jëfe yeneen téere yëpp ñu dindi ko imam Malik def ne ko bu ko def ndax saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wasallam dañoo teqalikoo ci réew yi saxaaba yi bu ci nekk la nga jëlee ci yonente bi nga leen jàngal gannaaw imam Malik moo bañ ñu indi foo xam ne ngërum keneen a fa nekk ñu di fa imposé Muwatta maanaam ay xalaatam rawatina nga bëgg a jaxase léegi ngir amatul ñi nga xam ne alquran bi noonu lañ ko def dama koy faral di jàmbat toujours léegi fii riwaaya biñu daan jàng ak xiraa biñu daan jàng mboolem ñi fi mokkal alquran ak ñi fi mag ñi jàngale woon ñëpp ba Maroc ba Mauritanie ñoo bokk benn riwaaya ak benn xiraa noonu lañ ko daan jànge léegi gannaaw réew yi dafa gëndoo waa Misra di fi maye ay kaamil waa Iraq di fi maye ay kaamil waa Hadramaut di fi maye ay kaamil waa Yaman di fi maye ay kaamil te jàngi ñu bokkul fii mu nekk alquran ji dañu mel ne toolu pël kii jàng bu yàqee it doo mën a tëb ne koy yàq nga ndax da nga daan xëy na xiraa diw lay jàng moom lay jànge yooyu yëpp ay discipline la yoo xam ne yu dëggu la yu fi mag ñi saxaloon mag ñi fi nekkoon nga xam ne tubaarkalla ñuy gër waar lañu woon dañoo faboon seen bind jox koo xam-xam dëkk ci gëstu ak sottantey battu ak jàng ba ni ñu fi jóge léegi nag mbir yi gëndoo ñii nit ñoo xam ne tuuti la ñuy jàng fii dem jàng fee tuuti muy njàngum école nga xam ne day tax nga xam dëgg fiq na mu ware nga dikk téere boo jot rek la ca nekk ngay waaree dañu mujj jaaxal nit ñi ba nit ñi sax danay am ñu dem ba ne diine daal l'islam daal werante rek ku nekk ak sa xalaat man daal du ma laaj kenn loolu lay daal di indi discipline dafa baax alquran ji nu daan jàng ba léegi téere yaa ngi fi nañ ko jàngal ko suñuy doom ak suñuy dongo yi ñuy jàngal ngiru imam Malik mi nañ ko jàng xam ko di ko ubbee ulama yu bari daanañ jàng ñaari ngir waaye ki nga xam ne Cheikh Abdou Qadir Jilani daana ubbee ci ngirum Malik di ngirum Shafi'i di ubbee ci ngirum Ahmad ibn Hanbal te moom ci ngirum Ahmad ibn Hanbal la nekkoon waaye dafa jàngoon ngir yooyu boo ñëwee nga xam ne yow ngir sàngam nga nekk mu ubbee la ca ngir mooma jàngal la ca boo dikkee rek ci ngir mi mu nekk muy ngirum Hanbali mu jàngal la ci waaye jaxase kii nekk Hanbali nga jàngal ko la kii jàngal dëgg la kenn ku ci nekk yaa ngi ci dëgg waaye nag discipline lañ ko duggee nizaam ndax l'islam dafa am discipline dafa am discipline bu fekkente nag léegi dem nañu ba bu ñu dee nit bu ñu laajee dañ koy wax téere bi ñu tiim ci laaj boobu mu ngi nekk al fiqhu ala al madahib al arbaa waa ji doon laaj ñu wax ko li ngirum Ahmad ibn Hanbal wax ko li ngirum imam Malik wax ne ko waaye bu dee Shafi seen ngir lii la wax dégg nga bu dee Hanafi ngir mi lii la wax waa ji jaxasoo du xam li nga ko wax lépp day jaxasoo day doy waar
ñii jàngkat yi fi nekkoon xam nañu ngir yooyu yëpp xamoon nañu ne ay ngir am na waaye ñu ngi jàngal li nga xam ne mooy li fi nekk ngir discipline. asalaamaaleykum. kon ñu julli tàkkusaan. waaw xabdu ak bëstu waaw kooku itam sax xabdu ak sëddlu xat na waaye nu gàttal ko am na ñu bari ñoo xam ne biñ fi nekkee ci sëddlu lañ daan def ndax niñ gisoon mag ñi fi nekkoon ñëpp di ko def biñ demee ci réewi arab yi dellu si gis ñu di ko def ñu daal def xabdu. am na si ñoo xam ne yemuñu ci loolu dañuy dal ci kaw ñiy def sëddlu naan lii mooy sunna du noonu jubul ñenn ñi ciy dem ba naan imam Malik sax ci boppam waxul sëddlu taalibe yu topp ci moom ñuy wax sëddlu xanaa ñoom yan mooy taalibe imam Malik yooyu mooy ibnu Qasim mooy Ashhab mooy Sahnun dégg nga mooy Asad ibnu Furaat ñooñu la ñuy wax taalibe Malik yoo xam ne ñooñu di ay mujtahid yoo xam ne dañoo nekk ci biir mbirum Malik waaye mujtahid lañ ne Malik Muwatta boobu daf koo jàngale ñeent fukki at waxtu wu nekk mu di ci dindi hadis yu mu wóolu woon te wóolootu leen di ko ci dindi ba mu am ñeent fukki at ñu mujj jànge ci moom la sax si Malik nga xam ne ci la mujj ñooñu mooy mu dawana lañ leçon dërs yi ñu daan jël moom la ñu daan noté mooy mu dawana boobu ci la ñu waxee sëddlu nag ñi wax xabdu am lu wér la lu yonente bi sallallahu alayhi wasallam def ba tàyyi la am na lu mat ñaar fukki hadis yoo xam ne saxal na xabdu am nañu ci saxaaba yi ñu bari ñoo xam ne xam nañu xabdu imam Malik nag li tax mu dellu si ci sabru werante yi imam Malik xabarul ahad amal ahlul madinati la jiitaloon ci xabarul ahad mooy lan hadis bi diwa ko wax mi ngi ko jëlee ci diw mi ngi ko jëlee ci diw mi ngi ko jëlee ci diw ba mu àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag amul benn boo xam ne jëlee nañ ko ci ñaari nit ñu ko xam par kenn rek lay doon te kenn ki mën na jum mën na fàtte même bu maandoo imam Malik darajey hadis boobu fi mu toll lu waa Madina gépp di jëfee la gën a dëgëre moom la jiital ci loolu Malik nag nee na mënul nekk waa Madina gépp saxaaba yi ak taabi'oon yi ñu sax ci sëddlu lu dul ñu gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam def ko kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam dañuy jàpp ne li mu mujj a def ndax yeneen béréb yëpp boo xam ne yonente bi dafa yebal ak saaba mu di fa jàngale saaba bi mu fi jógee yonente bi sallallahu bi mu daan jógee adduna mën na soppi def leneen te kooka du ko fekkee waaye waa Madina moom ñoo nekk ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu fi jógee fi ñu denc ko ñoom xam nañ la mu mujj a def te waa Madina ci jamono Malik ñëpp sëddlu la ñuy def mag ñi fi nekkoon te sax ci sëddlu umpale wuñu hadis yooyu xam nañu loolu lépp boo seetee sax li alhaji Malik si radiyallahu anhu bind wax na ne gis na ne xabdu sax na waaye gannaaw sëddlu sax na te waa réew mi yëpp moom la ñuy def bugg la wuuteeg ñoom xanaa ko xam na luy discipline ñoom dañoo déggoon sharia dégg goo xam ne xaleel du génn fii rek dellu si tekki li ñu waxoon wala li ñu fi defoon mënul nekk njàng day mokk nit bu bëggee xam sharia xam l'islam dundam gépp daf koy jox l'islam ngir yàlla ngir xam sax ci bay magum jëm wante jàng ñaari at ak jàng ñetti at am say soxla yoo xam ne moom ngay dox yi bis boo xam ne wax jot na nga far téere sàngam di wax la ca nekk dunu nangu loolu asalaamaaleykum